julli di mbokki alquranul karim yi surtout yéen soppey alquran yi vidéo bi képp ku ko gis nga tasaare ko ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu fajal la sa bépp aajo lépp loo xam ne bëgg nga ko rek yal na la ko yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala defal moo xam kayit yooyu lijjanti moo xam lu mu mën a doon rek yal na la ko yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala defal wax leen amin xale yi. vidéo bi nag li ko tax a jóg mooy xale yii nga xam ne ay taalibe lañ ay donga daara lañ nekk fii ci Joal daara ji mi ngi fii ci Joal daara ji dafa soxla ndimbal bu ngeen xoolee xale yi fii ñu nekk tey su nawet jotee wallahi xale yi dañuy sonn parce que fii day senn te ñii ay doomu aadama lañ ñii ngi jógee Saalum ñii ngi jógee fu ne te seen sëriñ daara bi leen di jàngal bépp moyen bu mu mën a def pour xale yi dund mi ngi koy def wallahi alazim lépp lu mën ci liggéey bu muy taxawal mu di ko liggéey ngir taalibe yi dund moom loolu mi ngi ci kon moom lii muy woote da ko cee fekk moo tax may ñaan képp koo xam ne def nga ci sa dërëm lépp loo bëgg ci àdduna yàlla na la ko yàlla defal képp ku gis vidéo bi nga tasaare ko lépp loo bëgg ci àdduna yàlla na ko yàlla defal bëgg nañ tamit seen dëkk waaye ñu gën ko yaatal parce que am nañ fële benn terrain boo xamante ne bu ñu sañoon terrain boobu tamit ñu tabax ko ba mu ne boyi xale yi dafa dem di fa jàng alquran te mbokk jullit yi lii dafa nekk loo xamante ne bii njëkkante yiw la buntu aljanna la buntu yiw la xale yi tey loo leen defal yàlla mën na la ko fay ci sa njaboot te njaboot googu yow da ngay dem wëlbati ko dem bàyyi leen fi la ma benn waay waxoon mu ne ma mës naa laa gis nga def benn sàkku ndimbal ci benn daara ma def ci sama alal mu mel ni sunu borom bi subhanahu wa taala keroog la yombal kayit yi ma doon wut fële ci Amérique may ñaan na kon képp ku gis lii def ci sa dërëm numéro téléphone baa ngi noonu 77 478 21 07 77 478 21 07 am na Orange Money am na Wave ku ci woote di nga jot soxna Xadi Jaxate moom mooy toppatoo loolu ndax sëriñ daara yi amuñu jot boobu moom mooy toppatoo loolu. jàmbaar amul ku nu jàppale moo am. jàmbaar amul ku nu jàppale moo am. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.